asalaamaaleykum mbokki téléspectateur u Diama TV ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax jox leen seen wàccuwaay di seet ñëpp dañuy def Mayna show daal dinay tàmbali fas yéene dugg si kër yëpp nuyu képp koo xamante ne yaa ngi ñuy suivre ak foo mënti nekk si àdduna bi nuyu kilifa diine ak kilifa aada bu baax a baax ñi nga xamante ne ñoom ñooy kilifa diine yi ñi fi des yàlla na leen yàlla gën a dëgëral yàlla woyfal yan bi loolu may leen gudd fan gu ànd ak wér ñi nga xamante ne aussi ñoom ñoo fi jóge si ñoom yàlla na yàlla yokk seeni leer tàng seeni barke si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nii aussi ñi nga xamante ne moom mooy suñu mbokk internet yi ak ñi nga xamante ne moom mooy kilifa dëkk bi ñoom jaraaf sa jigéen ndey ji réew nuyu nañ ñëpp bàyyiwuñu kenn nuyu ñi nga xamante ne moom mooy waa banlieue suñu mbokk diaspora yi waa Médina waa cité avion nee naa daal monde bi yëpp ñu ngi ñuy seetaan maa ngi nuyu ñëpp di wax ñëpp nañ ma bàyyi xel bu baax a baax man itam maa leen di bàyyi xel bu baax ziar naa ñëpp nuyu sama yaay bu baax a baax Jóob Gaana Tabara nuyu naa ko bu baax a baax moom itam jox ko wàcc waayam di ko ñaanal yàlla may ko gudd fan gu ànd ak wér ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daal di ko ziar bu baax a baax ndax moom nee naa aw ma fayam nekkul yaay joo xamante ne dalay bundu xataa wala mu lay sës mooy loolu man su ma génnee ni ma koy waxee tous les jours damay dox sama yite ba mu mat ma daal di ñëw toog liggéey sama liggéey pare wàcc te teewul lépp day daal di téye njaboot gi moom rafet maa ngi koy ñaanal bu baax a baax ñaanal aussi sama rakk yi ma bàyyi kër ga ñoom ma abbi ñoom ngóone aji paye ñoom ñëpp ñaan naa leen bu baax a baax di leen ñaanal yàlla def leen ay mag yu am ñam yàlla nañu toog ba man li ma bëgg yëpp def si ñoom suñu borom may ma ko tamit ba ma defal leen ko si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee naa Mayna show tàmbali na te maa leen ko digoon ba tax na balaa ñu dugg si loolu damay daal di dugg si ñi nga xamante ne moom mooy hôpitaux yi fekk ña fa nekk ñaa leen yàlla bu baax a baax yàlla na yàlla fëgg seen bopp ba ñu daal di delluwaat seen kanamu njaboot si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñaana aussi ñi nga xamante ne moom la caabi féete ginnaaw ñaa leen bu baax a baax yàlla na leen caabi féete kanam yàlla defal leen jàmm bu baax a baax fa ñu nekk te buñ fa génnee yàlla buñ fa delluwaat ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñi nga xamante ne aussi ñoom ñooy way dawle ñu jiitu ñu ñaan leen bu baax a baax yàlla na suuf woyof seen kaw yàlla yeesal njéggal ak yërmande si ñoom si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rawatina sama baay bi nga xamante ne moom moo jiitu ak baay si nga xamante ne moo nekk sama papa sama xarit di tonton Moussa di ñaanal ñëpp yàlla na suuf woyof seen kaw si barke Seydina Muhammad nuyu aussi sama ñaari yaay yooyu mère Ñanga ak mère Daba Seen nuyu naa leen bu baax a baax yéen itam jox leen seen wàcc waaye nuyu tonton Moussa bu baax a baax sama maître boobu nga xamante ne li may wax toujours nee naa leen su ma toogee tey si télévision di def sama émission normale wala may toog télé di def sama li ma war a def normal nekk lépp moom moo tax ndax moo ma ko formé maa ngi koy ñaanal bu baax a baax yàlla na yàlla guddal fanam moom tamit daal di ko fay lépp loo xamante def na ko si nit ñi yàlla na ko suñu borom fay si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maa leen ko digoon mooy ne woon naa leen bu leen ni ak jàmm ak salaam ku fi woote rek lépp loo xamante ne nekk na sa wërsëg rek da nga koy daal di jot ala kulli xaal ndax nee naa nit ki li ngay lekk mooy sa wërsëg kese ngay lekk mënoo lekk leneen lu sa wërsëg ba tax na tey dama ñëw pour bégal leen en même temps daal di leen indiwaale aussi beaucoup de cadeaux comme ni ma leen ko waxee woon rek yéen a ngi gis li sama kanam nii lii moom dañ ko fiy maye mi ngi noonu ak yeneen gis ngeen te aussi li nga xamante ne moom mooy te marque ay marque yu baax la plaqué or la plaqué or la nee naa képp koo xamante ne woote nga rek nee naa su ma commencé émission ba léegi ñi nga xamante ne seen woote bari na si télé bi su ma leen déggaatee incha allah dinaa leen teral ba ñu kontaan lii nag ki ko fi joxe mooy Nafika borom Jamal accessoire mu ngi nekk marché Wakaam moo fi daal di maye lii ñi nga xamante ne ñoom ñooy woote sama biir émission moom tam mu remercier ko bu baax a baax ndax nit ki amul lu dul ki la jàppale ndaxte booy liggéey nit ki la jàppale sante ko yàlla bu baax a baax cadeau yaa ngi noonu moom moo leen may lii ku fi woote rek bu nekkee sa wërsëg rek di nga ko daal di jot Nafika borom Jamal accessoire marché Wakaam la nekk si ruxu ki nga xamante ne moom mooy sama xarit bu baax bi Maodo Maodo moom tamit Maodo Ndiaye moo ko accessoire Jamal ñoo féete daanaka benn alignement la rek moom tam Maodo Ndiaye borom waa kër Baye Niass macha allah boutique waa kër Baye Niass dàll ñoom dañuy jaay ay dàll yu nekk façon dàll bu nekk dàllu xale dàllu mag góor jigéen lépp am na fa moom itam boo fa bëggee dem marché Wakaam ngay dem moom itam may na fi ñaari dàllu xale ak benn dàllu mag góor ak jigéen ak benn dàllu mag man nag mag bi dama si taamu jongo ma daal di koy jox rek mu daal di koy wéyalee am nañ fi aussi ay bon de coiffure xale leetu xale am nañ fi bon de coiffure yoo xamante ne pour mag ñi la defal seen greffage pour ñu bëgg def aussi que ak ñi bëgg leetu pour tabaski bi am nañ fi ay bon Vicky Hair aussi maye na fi ay bon
béti salon bi nekk en face mairie Wakaam may na fi bon Binta coiffure ki may defal sama kanam fan yëpp moom itam may na fi bon ak ki nga xamante ne moom mooy Khady tatouage moom itamit may na fi bon de cils ongle et tout Xaadim aussi Xaadim tatouage moom itam nekk marché Wakaam si kaw moom itam daal dinay jàpp si li nga xamante ne moom mooy combat bi comme toujours rek mu daal di fi may lu mat si 10 bon képp koo xamante ne woote nga rek incha allah li ma ko waxee sànq li sa wërsëg rek nga daal di koy jël may naa show la mii noonu zéro stress nga daal di ma daal di bàyyi damay dem régie daal di koy bàyyi moom itam mu may ma li nga xamante ne moom mooy sama première son mu daal di ma koy jox rek ma daal di koy tijjee may ko képp koo xamante ne rek yaa ngi ñuy suivre te ma wax leen nag ngeen daal def nànk rek te xam ne ñëppay am ku woote rek incha allah dangay daal di am bu soobee yàlla ay ca régie bu baaxee ma daal di jël li nga xamante ne mooy sama premier clip may ko ñi nga xamante ne ñëpp jàppale nañ ma sponsorisé nañ ma jàppale ma si li nga xamante ne mooy si tabaski bi ñu jëm lépp lu ñu fi joxe maa ngi ñaan yàlla yal na ko yàlla ful yàlla defal leen jàmm baax a baax yokk seeni boutique mu nekk ay boutique Maodo Ndiaye ziar naa la bu baax a baax ki nga xamante ne aussi moom mooy Nafika borom Jamal accessoire ziar naa la bu baax a baax Khady tatouage Khadim ñoom Binta ñoom ñëpp ay ca mi ngi noonu jël leen ñu daal di dem savourer tuuti rek xaw a fekke tuuti rek esiwa si plateau bi incha allah ay ca régie bu baaxee rek nga daal di ma koy may
Aïcha macha allah ki nga xamante ne moom mooy Fatou Guewel Diouf ñu gën ko xamee si Fatou Guewel Diouf nooy ni ñu koy ñaanal yàlla moom tam bu baax a baax yàlla na yàlla wéral baat bi wéral ay cëram bu baax a baax macha allah ndax mag mat naa bàyyi ci réew buñ ko waxee ñoom ñi ñoo tax mooy suñu maam ki nelaam Adja Xaar Mbay Majaaga ak ñeneen soo da Mama Fall aussi ñoom ñëpp nee naa mairie macha allah ñoom ñëpp macha allah yal na yàlla guddal seeni fan. ayca mu ngi noonu man ngeen participer nag seen numéro téléphone ayca régie bu baaxee nga dugal ma sama numéro téléphone en attendant gars yi di ko gis di woote waale ndax nee naa la fii li fi nekk yëpp ñoom ñoo ko moom boo leen gisee lii xam nga ay or moom or du foo or du foo te lii man su ma ko amoon sax nii takku ko. te boo leen wootewul di si tuuti minute rek ma daal di koy jël takku ko daal di daaguwaale ndax lii su ma ko amoon xam nga man mii jël mais dama leen koo yéene moo waral ma indi ko si plateau bi teg ko fi rek di koy daal di maye li nga xamante ne aussi moom mooy ensemble bi ngeen di gis mu ngi nii seen kanam moom itam si lii di dem si la bokk macha allah nee naa am ngeen fi aussi ay bon de coiffure bon de nu tudd sax am ngeen fi ay dàll xale ay dàllu mag am aussi góor ak jigéen numéro téléphone baa ngi noonu képp koo xamante ne bëgg nga participer rek mën ngaa dugg nga daal di woote nee naa la tey jii moom du ma leen may 2 heures day yomb du ma leen may 2 heures day yomb dama leen di may 30 minutes laa leen may ma wàcc plateau bi kon nag ba yeboo ngeen daal di dugg daal di jël li nga xamante ne rek moom ngeen daal di moom daal di koy jël daal di koy def li nga xamante ne moom mooy seen yitte muy tabaski bi macha allah nee naa tabaski dafa neex comme ni ñu koy waxee tous les jours mais dafa am loo xamante ne dafa neexul aussi si xool il faut que aussi ñuy bàyyi xel bu baax a baax que ne ñun nañuy takk suñuy xar daal fu wóor ndaxte temps yi moom macha allah démb rek la mujje fooy lañ romb si gendarmerie Wakaam ñu daal di fay jàpp benn koo xamante ne nii géeju Wakaam la doon nekk benn xale bu góor fa la doon nekk di dogaale xale jigéen ñi démb dañ ko faa jàpp te am na ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ne ña nga fa di il faut aussi ñu daal di wàcc géej ndaxte en général lu si bëri géej fa la ñëpp di wàcce dañuy ñaan yàlla rek ñu yàlla gën ñoo sàmm te aussi ñu am kaaraange bu doy foofu nga xamante ne képp ku fay dem rek sa xel dina daal di dal ba léegi tabaski bi gars yi itam dañuy daal di dóor li nga xamante ne moom mooy xari jàmbur yi xam nga dafa metti nit ki liggéey ba weer bu dee jël xaalisam di ko denc di ko dagale rien que pour am xar un jour ñëw nga takk sa xar même pas 2 jours wala 3 jours moo tax ñen dañuy bàyyi bañ la suba la si fajar gi wala si ngoon sax ñu dem jënd ji si suba si ñu dem jënd ji xar li koy waral mooy que ñu bëri dañuy ragal jël seeni xar di ko takk alors que dañuy mën nañ ñëw duñ ko fa fekk ñun mas nañu daal jël suñuy xar takk jekki-jekki rek ñu jël ko topp yoon bi te liñ ko yoree da ngay yaakaar ne ñoom ñoo ko moom parce que niñ koy yóbbuwee moo xaw a civilisé daal yéen a ma gën a xam nga am na ñoo xamante ne ku nekk daal la ngay def daal da nga koo mën booy létt di nga mën létt booy textile di nga mën textile booy make up di nga mën a make up ñi nax ñi leen li ñuy def rek noonu lañ ko mënee dañuy ñaan yàlla rek yàlla gën ñoo dimbali daal di ñuy aar bu baax a baax nee naa leen may naa show la daal dinay tàmbali seen numéro téléphone ngi noonu mën ngeen participer la 78 116 82 38 ngeen daal di dugg nag ñu daal di waxtaan si li nga xamante ne moom mooy tabaski bi am na ñoo xamante ne nee woon naa leen tey bu jotee rek nañu daal di woote bu ñu wootee rek jël li nga xamante ne mayoon naa leen ko fi defe naa ne semaine bi yëpp yéen a ngi gis ñi doon wootee si émission bi lépp ñoom daal ñoo ko waral ñoo tax ñuy dangi di rey suñu bopp di ñëw di wàcc suñu lépp xam nga instant bi ñu ngi préparé tabaski ku nekkaa ngi dem di préparé sa bopp ñun ñu wàcc suñu yitte yëpp ñoo toog si télé yi di leen bégal en même temps di leen mayaale ay cadeau loolu defe naa dara gënu koo neex ñun waroon nañ préparé comme yéen comme ni ma ko waxee man daal sama buum maa ngi maye daal waaye sama buum a ngi takku sama buum a ngi ne lay tegu te amaguma xar xaw ma nag nan laay def ba am xar te xaw ma nag kan moom war a mën a jox xar loolu dina doy waar de ku ko xam rek nga daal di ma siy dimbali ku ma mën a may xar rek nga daal di ma dimbali si xar mi rek soit ma jël ko rek yóbbu ko sama kër rek mbaa maye ka ay ka te Tata Fay ñu ngi lay nuyu bu baax a baax borom marché Wakaam moom nee naa la ndeysaan ku baax la wax dëgg yàlla ndax mën a conseiller nit
surtout mu nekk koo xamante ne nii nee naa marché Wakaam ku fa dugg ku fa jaar rek jaar nga si nga xamante ne moom mooy Grand Azo Faye ñu ngi koy nuyu bu baax a baax moom tam borom marché Wakaam Grand Azo Faye mu baax mi ñu ngi lay ziar bu baax a baax di la jox sa wàcc waay di la ñaanal yàlla yow tam yàlla may la gudd fan lool gu ànd ak wér si barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee naa képp koo xamante ne kilifa nga rek nekk si dëkk bi nee naa ñëpp mënuma leen a xam mais ku si mel ni tonton Dawur Ndooy maa ngi koy nuyu bu baax a baax sama xarit bu xattaaral bi nuyu naa ko bu baax suñu ndey ji réew ji ñu ngi koy nuyu aussi Pambay Guèye bu baax a baax moom mooy suñu saltige nuyu jaraaf Youssou Ndoye sama xarit nuyu naa la bu baax a baax yow tam jola sa wàcc waay ji la ñaanal jàmm te dal wax ne la grand boobu ma la waxoon moom laay tabaskee moom laay xaar nii bu ñëwee rek ma am si ñu ma si daggal sax ba ndax xam naa man rek mënuma kaa ñëw ayca man rek mënuma kaa ñëw dama koy jël daal di am ñoo xamante ne dama leen koy daggal ayca régie bu baaxee bu baaxee rek ayca bu baaxee nga jox ma kooku bu baaxee nga dem na ok ayca ngeen daal di continuer ba léegi ngeen dugg Ndey Seen maa ngi lay ziar bu baax a baax di la jox sa wàcc waay yow moom sonn woo taay woo yow tam doo liggéey nga bàyyi téléphone bi di ko def comme ni ma koy defee doy na waar ëpp na mais il faut tamit il faut ngeen di seetaan Mayna Show tamit Ndey Seen yow moom xam naa loolu il faut nga koy teg di ko seetaan ndax di gën a sawar ba léegi mën ngeen participer mën ngeen dugg seen numéro téléphone baa nga seen bas écran ngeen daal di dugg daal di woote cadeau yaa ngi fi bari na yee ngi fi ak yeneen lii tegu nii te mu ngi fi ak yeneen ak ay bon de coiffure man sa war naa dem ñu coiffure ma ndax sama bokk bi moom kenn xamul lu muy ndurool mais taluma dara ndax yéen ñi nga xamante ne yéen laa ko dig ba pare jarul ma defal sama bopp mën naa bàyyi ba yëpp passé rek incha allah ma daal di dem rek defe ji comme yéen incha allah rabbi ñu ngi nuyu aussi suñu mbokki internet yi ñu ngi nuyu waa Italie rawatina nga xamante ne moom mooy Kiné Sène Kiné Maka madame Diagne maa ngi koy nuyu bu baax a baax nuyu aussi sama tante Ndey Rama tata Ndey Rama madame Samb moom tam mu ngi ba France maa ngi koy nuyu bu baax a baax moom tam di ko jox wàccu waayam bu baax di ko ñaanal yàlla defal ko jàmm fa mu nekk ndax xam naa moom macha allah moom bu mënoon yóbbu ñëppay dem ñëppay dem macha allah yàlla na ko yaa defal jàmm bu baax a baax te na ma xaar ndax man ma yóbbuwul sax man may dem maa ngi si yoon bi ay ci nuyu waale aussi ñoom ci tàngooni depuis Mauritanie ñoom taaxat yi depuis Gambie ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax ñi nga xamante ne aussi ñoom tam bàyyi ñu benn yoon bu ñu xamee ne yaa ngi ci yoon rek wala nga nekk ci leneen aussi dañuy nekk di la woo di la encourager di la féliciter mais ñun mënuñu dara dañuy jéem rek ba yàlla def li nga xamante ne moom moo gën ay ca mën ngeen insister instant bi dafa xat na trop téléphone bi ni muy def sax baaxul da ngeen war a defante dànk da ngeen mayante gars yi dugg buñ duggee bu ko defee yéen ñëpp incha allah da ngeen mën a am si li nga xamante ne moom moo fi nekk nga xamante ne dama koy maye macha allah kaay jël tey dama am fu ma demoon fu neex sax macha allah mais am naa droit fu ma demee fenn mu neex ma sinap ko dugal comme ñëpp ni ñu koy defee mais man awma droit boobu tamit su ma defee ñu ne ma lu tax nga def lii parce que liñ siy gis moo xaw a neex ba mu ëpp daal mais doo ca dem maa abi laa yóbbu ay ci régie bu baaxee ñu dem jëliwaat beneen clip daal di dugg si waa si plateau bi ndaxte comme ni nga ko waxee rek instant bi ligne bi dafay xaw a saturé parce que gars yi ñoom ñëpp a bëgg a wootendoo da ngeen di mayante tout ci temps rek ngeen dugg nànk-nànk rek incha allah lépp loo xamante ne seen wërsëg la rek da ngeen koy daal di jël il faut ma xoolaat sama lii xam nga lii sax da doon rafet sama baat bi ndax man déjà sama baat bi kii na mais su ma si tegoon lii day gën a rafet xaw ma jaar wi laay jël xaw ma lii laay jël mais lu mu si mën a doon daal mën na gaaw ñu daal di xool rek Aïcha ma daal di jël ki nekk si ligne bi allo. oui allo allo. kooku la. allo kooku dem na Aïcha ñu daal di jëlaat keneen rek bu keneen nekkaatee si ligne bi rek ñu daal di koy jëlaat mais dama am xarit bu bees tax bu tudd Cheikhouna maa ngi koy nuyu moom tam bu baax a baax borom parcelle nuyu naa ko bu baax a baax jox ko wàccu waayam di ñaan yàlla def jàmm partout parce que jàmm mooy lépp jàmm te jàmm si la lépp xaj ñu ñaan yàlla julli gi nga xamante ne dëgmal nañ ko ñu ñaan yàlla bu baax a baax yàlla nañ si dugg si bismillahi rahmaani rahim génn si alhamdulilahi rabbil alamin ndax nee naa julli gi niñ ko jëlee moo xaw a metti dañ ko à la légère rek bu ko defee lépp daal di neex sinon boo bëggee nekk sa bëgg sol jasneer
solo say doom jasneer solo li jasneer bëgg jënd xar bëgg jënd day metti il faut ngeen yenu lu yam charge yi dafa xaw a diis il faut ngeen yenu lu yam benn rek sax dafa xaw a metti parce que balaa ngeen gàddu yeneen ak yeneen ay que damay daal di jàll régie incha allah bu daal di baaxee rek ñu jox ma sama deuxième clip defe naa jeebaa la moom mi téye xale bi téye réew mi léegi moom mi nga xamante ne xale yi ñoom moom la ñuy sinap man jeebaa dafa am lu ma jaaxal si moom parce que aussi il faut que ñuy waxante dëgg jeebaa Dj Alou da koy tooñee mais man tam dinaa topp si ginnaawam est-ce que jeebaa nekkul est-ce que jeebaa nekkul kii rek la mën mëggeel kese lay way doy na waar ba tax na damay jàll régie rek bu baaxee mu daal di may ci jeebaa ma may ko képp koo xamante ne rek yaa ngi ñuy suivre partout dans le monde ñu may ko ñëpp may ko waa diaspora bi may ko aussi ñi nga xamante ne mooy waa Médina ma nee naa waa Médina léegi dama leen jiwoo ndax dama leen a bëgg gis naa ni may encouragé ñoom itam nuyu aussi waa Pikine waa Ginnaaw Raay waa Kër Massar waa géejawaay la géejawaay Kër Massar nee naa fépp foo xamante ne rek télé baa nga fa yaa ngi ñuy suivre ñu ngi lay ziar baax a baax di la jox sa wàccuwaay nuyu aussi ñi nga xamante ne moom mooy waa Ngor waa Yoof nee naa tànk la Wakaam Ngor Yoof waa tànk ñëpp nuyu naa leen bu baax a baax dem ba Yoof nag toog fa nuyu fa ki nga xamante ne moom mooy Tata Louise nuyu naa ko bu baax a baax dem ba Ngor nuyu fa suñu mbokk yooyu fa nekk ñoom tonton Makan ñoom ñëpp fàttewuma leen maa ngi leen di nuyu bu baax a baax ñoom tam ñoom Tata Mareetu ñoom ñëpp fàttewuma kenn ay ca régie bu baaxee nga daal di may jox jeebaa bi ma daal di koy jëli ji daal di ñëwaat léegi si plateau bi may ko képp koo xamante ne yaa ngi ñuy suivre nee naa leen 30 minutes laa leen may ma génn plateau bi kon nag gaaw leen woote ngeen daal di jël li nga xamante ne rek moom ngeen fi am incha allah ay ca régie bu baaxee ñu daal dem te ñëw ndeysaan macha allah ki nga xamante ne moom mooy jeebaa ñu ngi koy nuyu bu baax a baax moom tam jox ko wàccu waayam di ko ñaanal yàlla bu baax a baax carrière bu gudd te jeebaa na del wàññi way mbëggeel nag tuuti nag yow li ngay way mbëggeel kese la tamit wala si dundu gu cher gi wala dafa war a way si dundu gu cher gi wax dëgg yàlla sénégalais tamit il faut ñuy jàpp si combat bi ñun ñëpp ku nekk rek di yuuxandoo li yuuxandoo nag waykat yi dañ si war a jàpp mu gën a neex yuux bi gën a dal bu ko defee message yi gën a dugg mooy loolu dañuy ñaan yàlla rek moom tamit yàlla may ko carrière bu gudd may ko baat bu gën a wér ndax nee naa képp kuy wax ak képp kuy way ak loo mënti def bu sa baat di jóg rek dañuy ñaan yàlla rek ngay am baat bu wér yàlla mën na ko yàlla na ko def si barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di daal di nuyu aussi Faramareen Wally Seck ñu nañ ko bu baax a baax moom nee naa xaritu xale yi la xaritu mag ñi xaritu ndaw ñi Wally xale yi Wally yi dafa am mag yi Wally yi am kii nu tudd ñu topp si xale yi nañ lañ di waxee sax mairie Wally yi ñoom ñoo am Blaise Thioune moom tam maa ngi koy nuyu bu baax a baax di nuyu aussi ki nga xamante ne moom mooy Baye Souley borom PS shop borom yére yu baax si man macha allah nee naa Baye Souley man xaw ma lan la daal mais man daal nee na est-ce que man liggéeyu ma ko nag su ma ñëwee su ma ko laajee ne lii laa bëgg rek da koy yëkki daal di ma jox dañuy ñaan yàlla bu baax a baax ñoom ñëpp nee na ñun amuñu lu dul wakaam te wakaam rek moo ngi ñor képp koo xamante ne rek doomu wakaam nga bëgg nga aussi ñun tam li ñuy def ngeen daal di si gis seen bopp comme ñun li ñuy gisee suñu bopp si yéen daal di dox ba si yéen daal di leen wax li nga xamante ne moom lañ bëgg ngeen si mën di jàpp rek comme ça muy gën di mën di neex ba léegi mën ngeen participer nee naa dugg si leen ndax émission bi yéen yéenay boroom yéen a ko moom ma jël ki si ligne bi allo. oui allo. salaamaaleykum. waaleykum salaam. yow xanaa da nga doon nelaw. non daa nelaw ma sax. waaw. sa baat moo xaw a suufe daal. sa baat moo xaw a suufe daal. waaw. xanaa ñooñu xar la ñuy xeex. ma xaw a tooy rek. xanaa foog ñooñu xar la ñuy xeex maa ngi dégg wax ji de xar la ñuy xeex. waaw. mais noonu tur bi ak fooy wootee. man Papito may ne saa soxla woon. man ngay waxal nii en direct. may ne. waaw. man la Papito. Papito bu 7TV. gisoo loolu. ci loo ne. maa ngi nii. yaa ngi si jàmm. sant suñu borom bu wér. am naa ne ana may Fatou Gueye Pouy. di ngay animé rey na. kon baax na dañuy jàng rek. non di ngay animé rey na. non dañuy jàng ana ñoom Mame Babou ak ñoom Ngala. ñu ngi fi. ana ñu. ñu ngi fi. da nga nekk ak ñoom wala yow da nga leen a sori. sori den ma. dañ la sori nii. allo. oui. waaw ma ne waruñu la woon sori de surtout Mame Babou moom waru la woon sori. waruma woon sori kay. waaw ci loo ne Papito nam naa la. maa ngi nii rek. mais Fatou Gueye Pouy boo demee nga jàppale ko télé bi dégg nga dafay laaj fan la.
amul benn problème. waaw jàppal ko ko. waaw naka wax sa ñoom am baax. waaw kay jeex na si loolu naka foofu fële mbaa ça va. waaw nice. waaw sant yàlla jàppale teewoo bàyyi incha allah lépp dina baax. incha allah benn mariage bi meese bi. waaw benn mariage bi meese bii waaw. bala dara metti. moom laa xaar. bala dara metti mbaa di nga ko sinap rek yónnee ma ko. d'accord. mais fi nga nekk dama fay xaw a dégg baatu maam baabu laa. non du moom sax. ah. waaw. ah kon baax na comme gëm naa la comme nee nga du moom yow. waaw. ok baax na Papito merci beaucoup. ok. jaajëf. ayca macha allah moom Papito moom soxlawul ay bon soxlawul ay kii parce que moom amul ko mu ko jox daal amul dara moom amul waxaale amul tous Papito borom 7TV moom tam ñu ngi koy ñaanal baax a baax yaa defal ko jàmm gën koo jàppale si liggéey bi moom tam caméraman la nekk fële si 7TV di fa bay waaram ñu ngi koy ziar bu baax a baax moo ki nga xamante ne moo fa nekk muy Asia nuyu naa ko bu baax a baax moom tam borom 7TV nuyu naa ko bu baax a baax jox ko wàcc waayam di ko ñaanal jàmm nuyu aussi borom anniversaire u démb bi MHD nuyu naa la bu baax a baax yow tamit nuyu aussi Pape Vieux Badou ñoom ñëpp nuyu naa leen bu baax a baax macha allah nee naa leen fii man bu leen ma woo man bu leen ma woo da ngeen di woote en direct si télé bi comme ça lépp loo xamante ne nii rek seen wërsëg la da ngeen ko daal di jël ayca comme li nekk seen wërsëg da ngeen ko daal di jël rek dañuy daal di joxe numéro téléphone bi mi ngi noonu si bas écran bi nekkul si man du ma leen jox numéro téléphone bi mi ngi noonu si bas écran bi nee naa mën ngeen di participer si numéro téléphone boobu suuf allo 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 oui. Bonjour. Bonjour bébé ça va. waaw. ayca mi ngi noonu moom tam nuyu naa ko bu baax a baax ayca foo leen man si nekk nee naa insister leen ngeen daal di dugg ngeen defante ligne bi ndànk rek comme ça ñëpp mën a jot ñëpp mën a dugg si li nga xamante ne moom mooy émission bi ma est-ce que xam ngeen kii du ma rey du ma tudd turam mais du ma rey parce que man si boppam li may maye télé bi ngay dugg télé bi ñoo la koy maye si télé bi ngay dugg en direct ñu daal di la koy may xam naa ne bëgg nga si Aïcha allo allo oui salaamaaleykum. maaleykum salaam. soxna si nuyu naa la. maa ngi fi ça va. yaa ngi si jàmm. ça va bien. tur bi ak fay ñuy woowee. Wakaam. Wakaam si fan. fam cité avion. cité avion bi ma woote woon nga de lundi après ma woote waat. sama ibaadu bi. waaw man la kay. pourtant sama ibaadu bi maa doon xaar sax de. saxaw tey kenn maa ngi bëggoon oote mais genre télé yi sabli daal moo dem xaw ma nan la demee foofu. seen yëpp a dem. dafa dem. waaw daa dem kañ YouTube laa la mujjee defee direct. fa nga dugg nii merci beaucoup kon daa émission bi jaral na la di jël sa connexion noonu. billaay lii kañ. billaay kenn xamul lan la. si loolu ne ça va. ça va bien. yaa ngi si jàmm. ça va maa ngi nii. alhamdulilah yow loo préféré def si tabaski bi nii. tabaski bi. ma daal. loo préféré def si tabaski bi nii yu xeetu baax yooyu. est-ce que lu ñëw rek baax na. waaw. waaw léegi. waaw. dama lay yebal en face mairie Wakaam. en face mairie Wakaam. waaw. boo fa demee. waaw. nga laajte Betty borom salon bi. may naa la fa benn bon boo demee di nga yóbbu li ngay léttoo boo demee nga léttu. d'accord. wala mu nga yóbbu sa greffage mu fixel la ko sa bopp. waaw. wala mu defaral la que ça dépend si li nga bëgg. waaw d'accord. waaw incha allah léegi. waaw. da nga fiy bàyyi sa numéro téléphone. waaw. comme ça après bu ko defee. su ma paree léegi dinaa la woo. waaw. incha allah mën naa am numéro téléphone mu jox ma. waaw. Aïcha. 77. 77. 862. 862. 77. 77. 88. 88. waaw. ayca yow jàppal nga am nga fi benn bon su ma paree léegi dinaa la woo dinañ déggante incha allah. d'accord merci. waaw maa defaral sa bopp nii si tabaski bi. d'accord. waaw doo ma ñaanal sax. billaay yow kañ. ndax déwén ma jox la cheveux. waaw bëgg naa ko. waaw wala ma jox la xar lu ne mën naa ne. dina baax. ñaanal incha allah bu lépp yokkoo rek incha allah mayee gën a yokku. d'accord incha allah. ok merci beaucoup Binta. kontaan naa nuyu waa cité avion yëpp.
Aïcha mu ngi noonu nee naa ngeen def li nga xamante ne Binta def na ko moom mu ngi woote ba cité avion nee naa dama am xarit Medina man sama xarit bi ne Medina laay xaar ak borom mbakki yu fay macha allah sama xarit bu xattaaral boobu madame Diallo nuyu naa ko bu baax a baax nuyu waale sama bébé boobu maman moom itam nee naa fépp fu waay nekk rek waa Almadi nuyu naa leen bu baax a baax fi nga xamante ne moom mooy Mamel waa Parcelles tout le monde ak sama ami Facebook yi ñoom tam may naa leen ko ñoom ñëpp mënuma lim ñu ngi ma koy laaj mais may naa leen ko yéen ñëpp macha allah nee naa nit ki amul lu dul ki la bëgg mais dama am xarit bu bees tax nag walla dama am xarit bu bees tax ay ca ma jël ko allo allo. oui bonjour. chérie noo def. ça va alhamdulilah et vous. yaa ngi si jàmm. ça va. naka affaire yi. je comprends pas wolof. déggoo wolof. non je comprends pas wolof. comment tu t'appelles. c'est Khadija. Khadija. oui. vous t'appelez où. je suis à Wakam Cité Avion. Wakam Cité Avion. oui. alhamdulilah tu vas bien. ça va alhamdulilah. et la famille tout le monde va bien. oui tout le monde se porte bien. alhamdulilah. tu regardes actuellement l'émission. oui en direct. tu es en direct. Oui, là, je suis en direct comme ça, j'attends de regarder en fait. À la télévision ou bien sur ton téléphone? Non, à la télévision comme ça. D'accord. Oui. Et la fête, tu te prépares? Oui, ça va, alhamdoulilah, on est en train de gérer. Tu es en train de gérer? Oui. Tu fais quoi? Tu as déjà le mouton? Quoi? Tu as acheté un mouton? Non, je ne peux pas acheter un mouton. Pourquoi? Non, même pas. Est-ce que je vais pas aller voler un pour toi, Kay? Est-ce que je vais pas aller voler un mouton pour toi? Allez-y. Non, est-ce que ça c'est bon? Tu veux que je vole un mouton pour toi? Non, c'est pas sûr, Si je fais ça, demain je vais pas venir faire de l'émission. C'est ça, voilà. Voilà, c'est ça. Tu as déjà fait la coiffure? Non, même pas. Tu as des enfants? J'ai coupé mon cheveu. Tu as des enfants? J'ai déjà coupé. Tu as déjà coupé. Tu n'as pas des enfants? Oui. Tu as des enfants? Non, j'ai pas des enfants. Tu n'es pas encore mariée? Non, même pas. Voilà. Donc, à peu près, tu as quel âge? 5 ans, 6 ans? Non, j'ai 25 ans. Tu as 25 ans? Oui. Alhamdulillah. Donc, tu as déjà coupé ton greffage, tu dis? Non, c'est la tête que le cheveu que je coupe parce que j'ai pas beaucoup de cheveux, j'ai dit attends, je vais couper. Tu veux mettre ça? Quoi? Le greffage que tu as? Non, j'ai pas de greffage, c'est la tête le cheveu que je coupe en fait. D'accord. Donc tu veux faire la coiffure? Je pense pas, parce que je l'aime pas. Tu n'aimes pas? Oui. Qu'est-ce que tu voudrais faire? Je ne sais pas. C'est ta tête et tu ne sais pas qu'est-ce que tu vas faire? Non, ma tête, je voulais faire parce que je sais que ma tête, je l'aime pas quoi pour être ici. Je ne sais pas y a quoi. D'accord. Donc tu fais des ongles et des cils comme ça? Tu l'aimes? Je l'aime pas, c'est bon, c'est pas grave. J'ai appelé seulement pour savoir les ongles. Voilà, donc je voulais te donner un cadeau. Ok. Merci beaucoup. Ok, merci, bye. Ok, merci, bye. Ok. Merci. Aïcha mu ngi noonu ñu débrouiller rek ñu débrouiller rek xam nga ñun moom mooy loolu bu ñu fi ñag ñi ootee sax bu ñu waxee ñag ñu wax ñag bu ñu fi bambara yi ootee bu ñu waxee bambara ñu wax bambara xam naa maa dégg bëgg a dee waaye damaa dégg français nag damaa dégg français te ku ma TikTok laay bañ ku ma TikTok laay bañ genre tonton Moussa yi moom bëgguñu lu ma def kii français foot bu ndaw rek ñu jéem ma def ma TikTok te dama ko nangu ay ñoom MHD dañ see gaaw ay ma daal di jëlaat ki nekk si ligne bi allo. allo oui. bi yoon anglais laay làkk. bi yoon anglais laay wax. anglais. waaw. lu tax lool. français génn léegi li man kay ko xanaa kuy duggaat dina nekk anglais. non na doon français rek. déedéet man dew ma français de anglais laay dem. non français moo gën a oyof. kii di wax nii man ndax mi dama ko xàmmee sax. kan man foo ma xàmmee. asalaamaaleykum d'abord. salaamaaleykum yow laa doon waxtaan. noo tudd ak fay wootee sëñ bi ziar naa la damaa mën a tooñ. allo waaw. maa ngi si jàmm. waaw ñooy sant yàlla bu baax. alhamdulilah. oui ça va. foo ñuy woowee. Touba Wakam. Touba Wakam. tur bi nan la. Asmalik Ndoye.
Asmalik Ndoy ah yow sant bi neex na ma de. si daa neex. ah waaw Ndoy Mali Maram Ndoy. sant bi moom daa neex. waaw dafa neex lool ça va. macha allah ça va. naka waa Touba Wakaam ñu ngi si jàmm. waaw ñu ngi sant yàlla. yaa ngi suivre émission bi bu baax chaque jour. waaw. ah. allo. waaw ñu ngi koy suivre rek. yéen a ngi koy suivre bu baax mbaa neex na leen rek. waaw. bu neexul rek ma bàyyi. non neex na. ah. waaw kon ma continuer ko. waaw continuer ko de. kon jeex na bu neexul rek ma bàyyi. non bu ko continuer bàyyi ko rek. yow dee continuer kat dee ko continuer chaque jour. kon baax na. naka tabaski bi yéen a ngi koy waajal. waaw ñu ngi koy waajal. yow dafa mel ni am nga xar de Ndoy moom ku ko sant moom waroo ñàkk xar. nga ne. Ndoy ku ko sant Ndoy. waroo ñàkk xar. non instant yi moom xar bi moom ci kanam la. ah ci kanam la yow yoroo soxna yoroo dara. waaw. kon yow daal moo la déggee maanaam ci kaw gàttal célibataire nga. waaw man célibataire la. bu mag a mag. bu mag sax. ayca kon xanaa yow xanaa kon ko utal boo am naa fi ay cadeau yu may maye de an sa yaay. am naa cadeau sama yaay laa koy jox rek. waaw xanaa amoo mu ngi noonu am nga yaay am nga ay mag yu jigéen. waaw. waaw boo wootee kay ñaanale si maye rek ñu xool ba xam lan lañ mën a def. waaw. man maay sama taawu yaay. sa taawu yaay. waaw. bu dee sama moroom la. sama moroom la. non yaa ma mag ay ñaar ba ñetti at yooyu. moom day léttu wala day teg greffage wala lu muy def. moom day léttu wala day teg greffage wala lu muy def. sama yaay du léttu de Ibadu la. sa yaay Ibadu la. sama yaay moom Ibadu la waaw. sa mag bi nag. sa mag bi nag. suñ ko ñëpp ay Ibadu la. ay yow man bëgg naa dëkk si foofu ndax ngeen muur ma. man bëgg naa dëkk si foofu ndax ngeen muur ma. waaw ñëwal. ñëwal si yow la de. mu ñëw ngeen muur ma. waaw. man su ma muuroo dinaa mën a toog fi def émission. waaw ci la lay gën a jàpp sax. du am benn problème. du am benn problème. maa duñ toog fooy naa Ibadu lu muy animé. maa ngi toog fooy naa waa muur ba pare testé bi di animé di fecc maa duñ ma xas. non kan moo lay xas. xanaa ñi di seetaan. kenn du la xas. maa yow jël nga défense bi. maa jël nga défense bi. ban défense. ku mën na la xas nga taxaw wala. ku mën na la xas nga faral ma. waaw. kon jeex na. man de sa boo amoon mag buy léttu sax wala mag buy teg greffage. wala mag buy teg greffage wala mag buy léttu sax. man suñu ko ñëpp ay Ibadu la. loolu yàlla def te ñoom moom xam naa dañu pose ongle xanaa fuddal. waaw fuddal la ñuy def. tatouage. waaw. waaw kon mën naa leen may benn bon fuddal comme ça nga xool ku la neex nga jox ko mu ñëw fuddal. mën naa may benn bon fuddal comme ça ku mu neex rek si ñoom nga jox ko bu mu ñëw def fuddal bi. mais ñoom est-ce que dinañ dem. est-ce que dinañ dem. kon est-ce que yow tey ma laa utal bon de coiffure góor rek. tey ma laa utal bon de coiffure góor rek. waaw. yaay xool rek. Aïcha yow kay waxal lu la neex rek man yéen laa fi nekkal bu leen neexee rek ma defaral leen ko. non yow yaa xool rek yow yaa baax di maye kay. léegi xam nga nañuy def. waaw léegi man am naa bon watu góor am naa ñaari bon. waaw léegi yow jàppal ne tabaski bi incha allah ba watu ji nga ñëw ñu ñoo lay wat ñun. incha allah bu soobee yàlla. waaw. ok rek fi bàyyi si numéro téléphone nag bu la fekkee ne kii na. waaw numéro bii nii la mooy numéro bii la waaw waaw d'accord dinaa ko jël après su ma paree naa la woo incha allah. ok merci beaucoup. ok Ndoye nuyu ma waa Touba Wakaam yëpp. nekk dégg incha allah merci. ayca mu ngi noonu nee naa la fu mu nekk nii ma defaraat toogaay bi tuuti préparer anglais bi di ñëw ndax xam naa ne comme français ñëw na il faut anglais ñëw ma àbbi li ma wax bu dee noonu la nga wax ma bu dee noonu c'est comme ça bien c'est pas comme ça xam nga ñun dañu xaw a am tuuti kii ni ko lañ koy waxee sax dañoo xaw a ruus daal dañoo am tuuti kees sa wax français mais man moom fu ma mënti dem su ma taxawee bu ñu mënee exprimer en français damay exprimer en français te du ma ko mënee laa koy defee te noonu laa koy waxee voilà mu ngi noonu Aïcha ma daal di jëlaat ki nekk si ligne bi allo oui. Thomas ñëwaat naa. kii sama turandoo la. waaw. ci loo ne. maa ngi nii. yaa ngi ci jàmm. maa ngi si jàmm alhamdulilah. naka waa Touba Wakaam wala Cité Avenue. waa Touba Wakaam. ça va. ça va bien. yaa ngi cool. maa ngi cool. naka ngoon gi.
ngoon baa ngi nii alhamdulilah. yéen a ngi si préparation yi ba léegi. waa ñu ngi si wàccaay bi de. léegi pour lan yéen ngeen di waaj ma toog fii di seetaan rek lu tax loolu. ah loolu moom du yoon wax dëgg fa ne yàlla. du yoon. loolu daal ba pare. man daal loolu jaaxal na ma. daa mel ni yow da ngaa pare de. kan man amin yàlla def na yàlla naa pare. incha allah da ngay pare léegi si yàggul dara. yaa ko wax de. yow da ngay pare léegi. kon baax na man daal maa ngi toog si télé bi di émission te pareegu ma maa ngi nii amaguma xar. léettuuma aw ma daal aw ma yére. non du ay caaxaan de. di nga am bonus yi nga doon ñi nga jox ñëpp. di nga si am sa bonus. dinaa am bonus yi ku ma ko jox yéen. mooy ñëw nii di fee et bien fait. mooy ñëw di ma dal maadu. waaw. ay ca mi ngi noonu ziar naa la bu baax kontaan naa. delloo ziar bu wér. alhamdulilah dangaa bëggoon si bon yi. waaw yow ban nga bëgg da nga bëgg leetu wala da nga bëgg def sa greffage wala loo bëgg. bëgg naa aywa. wala da ngaa bëgg leetu yow daal loo bëgg wax ma. bëgg naa pause moom. bëgg nga pause. pause ongle. pause ongle nga bëgg. waaw. ko ongle kese. yaa ngi dee de. maa ngi dee kay. waaw baax na ba mu sotti. ba mu sotti rek laay xaar ba mu sotti. ba mu sottee di am borom. doy na waat de. léegi yow nee nga pause nga bëgg pause ongle nga bëgg. waaw. waaw baax na dinaa defal pause ongle dégg nga. waaw léegi danga fi bàyyi numéro téléphone bi. waaw d'accord. su ma wàccee léegi incha allah dinaa la woo. waaw. voilà nga daal di dem marché. si xaadim xam nga xaadim tatouage. xam naa ko. mu ngi marché Wakaam si kaw. waaw. boo demee dina defaral te doo fay dara. loolu neex na. waaw gis nga yéen laa fi nekkal. loolu moom. bëgg ngeen kontaan. kontaan nañ déjà te dara xewul. kon baax na macha allah. yàlla na yokk ba ngeen yokk ko. amiin yaa rabbi. xéewal yi génn dugg ba ñëpp xaj si hors de Wakaam fa xaj si. bu ñaani continuer dama si teg leneen de. ñëpp a siy xaj boobaa ñu naan maya borom teraanga yi si réew mi. bu ñaani boyee dama si teg leneen. xaaral ma doon waa maya borom teraanga yi si réew mi. man daa xam naa ne moom yéen awma seen fay. aw ma nga waxoon léegi teg naa si sil dégg nga. waaw. xanaa neex na léegi. waaye lii la ni. yow li ëpp na de. ëpp na bay tuuru. ëpp na. kon kontaan nga rek baax na. kontaan naa trop. waaw kon kontaan naa merci beaucoup. merci ay nga jox ma numéro téléphone bi. 77. 679. 74. waaw. 89. ok dinaa su may paree émission rek dinaa la woo incha allah. waaw d'accord. merci beaucoup. merci Thomas. ok ciao. ay ca mu ngi noonu nee naa émission bi man bu yàggee sama mel ni ku toog sama kër nii di wax téléphone lii itam maa jaamal la di wax lu ma neex lu ma saf te nekk télévision waaye itam moom man du ma wàññi tuuti ngeen foog. ay ca damay daal di daw régie nag bu ñu toppee téléphone bi xam naa ne day daal di kii dañuy daal di daw régie léegi daal di jëlee li nga xamante ne ay ca ñu daal di jëlee ki nekk si ligne bi rek. allo. oui naa def soxna si ça va. waaw ça va bien maa ngi fi yaa ngi si jàmm. ça va bien alhamdulilah. ça va koo soxla woon. ça va ñu ngi si kawam. ok man de maa ngi toog di leen seetaan di dégg rek. ma sa reetaan yi moom. dégg. wallaahi saa yu ma fi dayee ba léegi de maa ngi ci rek. déedéet. wallaahi yow da ngaa baax sa reetaan yi ma naka ma bëgg nit bu mel ni barki yàlla yow. déedéet bul tax may ree nag nga mel ni ko dof nag damay ree di ree nii rek comme ku ko. non man billaahi caaxaan di barki yàlla man dama bëgg nit bu mel ni billaahi ci loolu rek laa nekk di remarqué. ndeysaan neex ma bu mu ëpp sax. dëgg la. billaahi de. la koo bëgg na la. waaw. kon ma continuer kon ma bañ a wàññi ree ma ree lu ma mën rek. déedéet bul def noonu rek. kon may ree nii di xaw a kii tuuti. waaw. dafa baax. waaw loolu la de moom. waaw. yaa ngi si jàmm. noo tudd ak foo ñuy woowee. man Fatima laa tudd. Fatima foo ñuy woowee. Wakaam Cité Avion. Wakaam Cité Avion. waaw. Fatima yaa ngi waaj tabaski bi. waaw. bu baax.
waaw. mbaa léttu nga ba pare. non non léttoogu ko sax. ah yow da ngay muur ibaadu wala. ah peut-être kay loolu laay def kon peut-être xamaguma sax. yow daa xamagoo ne da ngay muur wala da ngay teg greffage. xamaguma de. man daal man yéen comprendre tuma leen am na ko fi woote keroog Binta nee na moom xamul day muur xamul ne day teg greffage. non non du ma teg greffage ko peut-être may lettre yi simple rek wala nga muuru. wala nga muuru waaw loolu baax na si tamit. waaw loolu baax na si. mais doo pose ongle doo def ay cils yooyu tamit ibaadu moom xam naa du kii yooyu. waaw. wala boo bëggee rek wax ma man ma may la ko. xanaa kon make-up rek. make-up. waaw. amul benn problème. waaw. incha allah dinaa la may nga def make-up dégg nga. ok waaw. tur bi bu fàttaliwaat ma ko. Fatima Diallo. Fatima. Diallo. d'accord Fatima Diallo yow xam nga ne da ngay dem marché Wakaam si kaw nga laajte Xaadim. Xaadim waaw. waaw nga ne voilà nga ne ko. nga ne ko ba ki nekk télé ba moo may bon make-up dina la make-up doo fay dara. ok incha allah waaw merci ñoo ko bokk jërëjëf. waaw. ok ni ma waa kër ga yëpp waay. waaw. Aïcha mu ngi noonu nee naa émission bi yéen yéenay borom yéen a ko moom toujours ma di leen ko wax ne leen yéen ñëpp jàppale ne yéen fii toog man dama leen fi toogal nii rek yéen yéenay dugg yéenay joxe seen i xalaat yéenay xool li ngeen bëgg yéenay xool lu leen neexul rek ñu def ko mu ngi noonu ba tax na dañuy di góorgóorlu rek def comme ni ngeen ko bëggee rek comme ni nga ko waxee man moom defe naa ne man même bu lii sax man ree rek laay def dañu ma koy tere sax mais mënuma koo bàyyi dafa bokk si man maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax macha allah dinaa ko xaw a dinaa xaw a kii ree tuuti sax comme ça ma xaw a ñàngal man damay xaw a ñàngal sax ndax ku ma oo sax du ma ñemee ñaan allo. allo oui. salaamaaleykum. allo oui. oui soxna si da nga def. ça va. noo tudd ak fa ñuy woowee. Absa Ndiaye. Absa Ndiaye. Wakaam si fan. côté Brioche Dorée bi. côté Brioche Dorée. waaw. yaa ngi si jàmm. ça va alhamdulilah. ça va bien. si émission bi laa bëggoon oote. waaw man ngay waxal nii maa ngi en direct yaa ngi en direct au moins. yaa ngi biir Mayna show yaa ngi en direct. Mayna ça va. ça va bien yaa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm bu bari. alhamdulilah naka yitte yi. ça va ñoo ngi si kawam. naka ngoon gi. ñoo ngi nii rek. ak naaj bi. naaj bi wax nga dëgg tàngaay bi. waaw tàng na moom. ça va man moom aw ma d'habitude di seetaan kii mais moom. vraiment sa émission daf ma neex macha allah. dëgg la kon macha allah en plus mosuma woote ci Wakaam TV bi. dëgg la. mais c'est la première fois ma woote. dëgg la macha allah. mais ñoo ngi lay encouragé kontaan nañ trop émission bi neex na. merci beaucoup yéen boo leen kontaanee rek man kontaan naa. di leen ñaanal yokk dund bañ leen di dégg fu kawe. amiin amiin waay amiin yaa rabbi. yéen ñëpp macha allah. amiin yaa rabbi kontaan naa. di leen wax ni waa Médina 2 ñu ngi leen di bëgg lu bari. ayca maa ngi leen di bëggee bu baax a baax ñoom itam. ok merci jërëjëf bonne continuation. merci beaucoup xanaa yow bokkoo si fête bi tabaski bi. billaay bokk naa ci de mais xam nga man moom bu xale yi xottee defaru rek man baax na. yow daal ok léegi say rakk yëpp léttu nañ ñëpp kii nañ ba pare. non non sama rakk bi létteegul. waaw am naa ko benn bon kii bu may bon xale létt. xale waaw. waaw baax na est-ce que du ma indi sama doomu mag bi kon nga létt ko. amul benn problème incha allah. waaw fan lay demee. d'accord léegi da ngay bàyyi sa numéro. waaw. wala moo yebal la salon yow yaa ngi côté Brioche Dorée. waaw Brioche Dorée bi terrain jàmbalaay bi noonu. voilà donc am na benn salon boo jéggee salon Binta mu ngi nekk fii si côté Jàkko cité Asegna. jàpp cité bi waaw. cité Asegna. waaw am na salon bu nekk foofu ku ñuy wax Binta. Binta waaw boo fa demee rek nga ne ko kii di liggéey télé Mayna moo ñu boole dama fi am benn bon leetu xale. ok merci incha allah dina la ko defal bu neexee. jërëjëf boo si gëtaatul rek bu subaa nga woote waat incha allah. mais ngeen teel a yóbbu xale yi comme ça ñu teel letu balaa ñu di gën a saturé kon duñu leen mën a letu après. waaw dëgg la boo ko mënee yóbbu suba aussi wala ginnaaw suba rek nga yóbbu ko incha allah. waaw amul problème dinaa ko yóbbu jeudi. jeudi dina baax. jeudi dina xaw a xat de. waaw kon ma yóbbu ko mercredi. comme waaw mercredi baax na xale la waaw letu xale dafay xaw a day bàyyi daal. day bàyyi waaw il faut nga teel ko yóbbu pour que mu nekk xàppi daal bañ a jàpp karaw gi torop. waaw voilà mi ngi noonu. ok merci beaucoup. bye. ciao. Aïcha mu ngi noonu nee naa leen lépp loo xamante ne rek am ngeen fi ku fi woote rek dinaa la teral
man ko fi woote rek incha allah dinaa te daal duma la bàyyi nga génnee loxoy neen noonu ba tax na gis ngeen li ma fi yor nii man nee naa lii dama ko bëggoon sax man mii mais xaw ma ne may def ba takk ko daal waaye jaaxal na ma comme yéene ko moom mënuma koo takk Nafika borom Jamal accessoire moom moo leen may li nga xamante ne nii mooy jaaru plaqué en or yi ak li nga xamante ne moom mooy ensemble plaqué en or tamit moom moo leen ko may nee naa ñi nga xamante ne ñoom ñooy samay auditrice fidèle ñi nga xamante ne boobu ba léegi Aïcha dina dugg boobu ba léegi su ma wootee rek dañuy daal di ma toogee dañuy daal di woote ma daal di leen jox li nga xamante ne rek moom mooy teraanga yi fi nekk allo. allo oui. allo oui. chéri noo def. ça va alhamdulilah. yaa ngi ci jàmm. ça va sant yàlla. tur bi afoo ñuy woowee. Wakaam. Wakaam si fan. Gira Wakaam. Touba Wakaam. Touba Wakaam yéen tey waa Touba Wakaam moom waa Touba Wakaam ñu ngi bëgg a gañe de. Badou. waa Touba Wakaam a ngi bëgg a gañe nag. si loo ne. ça va alhamdulilah yaa ngi cool naka ngoon gi. ça va nii ñu ngi sant yàlla. loo gisee émission bi. neex na trop moom macha allah. mbaa li ma fiy def mu ngi leen di neex rek. neex na moom. neex na moom boo joxee paru en or yi sama yaay. dëgg naa moom. yow dafa mel ni maa ngi lay door a dégg tey de waaw maa ngi doog a woote tey. waaw yaa ngi door a woote. waaw yow moom duma la neenal moom. xam naa booy woote di si tey suba ginnaaw suba. comprendre nga. damay moom sama yaay mii di anniversaire jour tabaski man moom daal laa bëgg a jox cadeau. jour tabaski. waaw. sa yaay dama ko yóbbu salon defara ko bokkam ba mu baax. mère kii ajaratu bi. ajaratu la dem ay salon ajaratu moom warul dem salon moom. waaw allo. allo oui. yaa ngi dégg. maa ngi lay dégg bu baax a baax. ma ne sama yaay ajaratu la moom yooyu du ko liinee du dem ay salon yooyu du dem ay salon dëgg la kay. waaw loolu moom dëgg la moom. naante da bëgg naa ko jox cadeau anniversaire nag. incha allah balaa tabaski bi di jot incha allah di nga am cadeau yow woote waatal rek. incha allah bu neexee yàlla incha allah. waaw ok merci beaucoup waaye xanaa yow tam soxla woo ay ci affaire xale jigéen yooyu def si tabaski bi. xanaa sama doomu mag bi wala ma paas la ko mu nga wax ak moom. sa morom la wala sama morom wala bébé la wala lu mu toll. xale bu am 7 ans moom mooy bëgg rey sa bisaam ba tey naa maan doo dañu woote. ana moom. waaw mi ngi nii xaama paas la ko. allo bébé. noo def. ça va. yaa ngi si jàmm. allo. ayca mu ngi noonu kooku dafa mel ni dafa dem. ñu daal di ma daal di daw régie defaraat sama toogaay daw régie mu daal di may jox sama deuxième clip ki nga xamante ne moom mooy suma juumul beneen bi si topp. man tey dama comme ni ma la ko waxee ñàkk xam ci rek toog plateau moo tax des fois sama sooy sax du ma koy kii mais su ma amee Ousmane Bongo baax na comme ça mu daal di ñëw rek ñu oo waa koñ bi oo waa àdduna oo waa France waa Italie waa Allemagne waa Angleterre waa Canada oo waa Ngor Yoff oo waa Wakaam bi ma nekk oo waa nu mu tudd Medina nuyu fa Khadisa bu baax a baax chéri chimère ak sama xarit bu xattaaral boobu nga xamante ne sama doom baay la ki neggee ak Amazone yi Pape Diop yëpp maa ngi leen koy jox bu baax a baax woo leen tamit si li nga xamante ne moom mooy Ousmane Bongo ñu daal di koy bongo ma xam naa la ñu mëne ma jox ko aussi ñi nga xamante ne moom mooy waa Pikine Guédiawaye Kër Massar banlieue yëpp raatale naa ko jox naa ko ñëpp jàll jógee Medina dem Dakar Plateau may ko ñëpp képp koo xamante ne instant bi yaa ngi ñuy suivre rek jël nañ li nga xamante ne moom mooy Ousmane Bongo bi may la ko nga daal di woote ji daal di ñëw seetaan est-ce que du ma jël kii ba pare doo dem ji Ousmane Bongo tey de maa ngi mel ni ku nekk école allo. waa tey man nuroo ma élève nii. allo. tey damaa nuroo élève de allo. allo oui soxna si na nga def. maa ngi fi alhamdulilah. may ndax tey nuroo ma élève nii ak sama kaye bi sama big bi nii nuroo ma élève. kay bien sûr. man il faut ma demaat école. non bul dem école. non il faut ma demaat école parce que man mii il faut ma toogaat si baay moom.
bu demee kon. mbaa yaa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm bu Ça baax va bien. alhamdulilah. tur bi ak foo ñuy woowee. Wakaam Absa Ndiaye. sa chéri mon amour. ah ëpp de ay waay ay lii yéene naa la ko de waa chéri Absa. ah chéri may. kontaan naa sama xol sedd na. dégg nga sama xol a gën a sedd yow. ay waay dégg nga loolu chéri Badou sama pël bee njëkkee bu ñaawal boobu max mooma yam bu leen ñu ko jàppee ree rek la ñuy def. waaw xanaa. ça va noo def. maa ngi nii rek. naka tàngaay bi naka sa yaram. ça va sant yàlla. mbaa taawa seex mu ngi lay toppatoo. ah bu baax kay. te moom ñi mu war a toppatoo bëri kër googu dafa xumbate rek ko mbuuj de. non ñu ngi may toppatoo bu baax. Ami Samba maa ngi koy nuyu moom nee naa ko na bàyyi di dageex man si yoon bi. waaw xanaa boo waxee Ami Samba mu toog si këram mu bàyyi dageex man day branché waate wetu ko de. da koy banaan te man pareegu ma. waaw xanaa. xaaji maa pare naka jox Fatim garaawul. waaw billaay de. loolu de nag yaa ngi cool. waaw maa ngi cool bu baax. ça va naka affaire yi. ça va ñu ngi nii di rafetlu émission bi bu baax. ah macha allah merci beaucoup. macha allah am na ambiance te ñun tamit ñu ngi siy doxal di si profité. waa gis nga ñu xas rek nag. waa gis nga mu ngi noonu de il faut ñu profité aussi de. waa xanaa. waaw noonu la moom ça va. ça va très bien. yow moom dañ la war a utal kii côté géej bi noonu nga leen toogee noonu comme ça. waaw xanaa film bi la dugg Ami Samb moom garaaw mën na toog si kër gi. bilaay. su ma déggee dina ma rey. waa xanaa. macha allah waa Absa. waaw man dama fay am ay cadeau de am naa fi ay posil am fi ay lettu am fi ay. billaay man damay teralaate rek. ah man xam naa ne dinañ ma teral moom. yow kay dañ lay teral loolu kay saful wax. yow yaay xool la neex ñu teralee la ko. ba non loo ma teralee rek baax na. yaay xool la neex ñu teralee la ko déggoo ma xanaa. waaw loolu moom am na moom. yow daal yaay xool dangaa bëgg dem salon yaay xool dangaa bëgg dem fële yaay xool dangaa bëgg takku yaay xool yow daal xoolal rek. non bàyyi ma takku rek bàyyi ma takku. ma bàyyi nga takku kon bàyyi ma takku. ah kon nag man dëgg lii moom. lii moom xam naa dina rafet si nopp chéri. waaw xanaa. waaw yow daal jàppale koon. Nafika borom Jamal accessoire mi ngi nekk marché Wakaam. waaw terala nee na lii dala teral bokk lii dala teralalee man xaw ma ni ñu koy waxee sax si olof. mu ngi noonu defe naa sa xol sedd na. lii foor na lii foor na. kon jeex na ñu denc ko rek pour après. day dawaar. macha allah. mu ngi noonu jeex na yow jàppande am nga fi buukul dooray. waaw d'accord. incha allah kontaan naa trop en tout cas daal man kontaan naa trop. waaw kon jeex na yow boo kontaanee sama xol day sedd. macha allah. ayca mu ngi noonu merci beaucoup Absa. ok jaajëf. ok. allez bonne fin de journée. ok merci beaucoup à vous. ok dinaa ñëw na nga jàngalaa ma tuuti français dégg nga. d'accord. mi ngi noonu. ayca macha allah comme ni ma leen ko waxee rek nee naa émission bi seen émission la yéen a ko moom man la ngeen bëgg rek laay def ku ma fi woone ma lii laa bëgg rek mais lii dama ko dencal dafa am koo xamante ne nii bi ma commencé ba léegi dafay woote chaque jour mooy kii sant Ka defe naa ne sama rakk moo jàpp tur bi sax man moom xam nga ma damaa xaw a tëxit macha allah nee naa képp koo xamante ne woote nga rek jeexagul nag de buukul dorey jeexagul ensemble aussi jeexagul dama teg bii nii rek en attendant comme ça ñi nga xamante ne dañu woote rek ku nekk daal di si jël sa wàll macha allah nee naa ongle yaa ngi fi cils yaa ngi fi make up dem salon yi defar la sa bopp yóbbu sa doom am ay dàllu xale dàllu mag ak dàllu góor lépp am na fi képp koo xamante ne woote na rek li fii sa wërsëg rek da nga koy daal di jël mais ki woote léegi dafa nekk koo xamante ni dafa sori lool si man allo. allo. oui. asalaamaaleykum. allo. waaleykum salaam. dama bëggoon si maye yi. waaye salaamaaleykum ba dama bëggoon si maye. waaw. yow kenn du la may dara. allo allo. waaw. soxna si na nga def. maa ngi fi. tur bi ak foo ñuy woowee. man Khady Sarr Wakaam laa leen woowee. si fan. Wakaam Touba Wakaam. nag waa Touba Wakaam nag yéen a ñuy bëgg a jël nag yéen tamit lii la nii tamit. jàppale leen ma rek.
waa Touba Ouakam daal ñu ngi bëgg a jël nag yëpp bëgg dem Touba Ouakam nii ana ngi si de. maa ngi si man Khady Sarr laa tudd maa ngi leen di woowee. Khady Sarr Mérina Touba Ouakam Touba Ouakam. Khady Sarr Touba Ouakam Khady Sarr Mérina Khady Sarr ak fan encore. ak fan Khady Sarr foo dëkkaat. déggante bi neexul de. naam. déggante bi daa mel ni neexul déggatuma dara si li ngay wax. allo waaw maa ngi leen di dégg. waaw nga ne foo dëkkaat sax laay wax. man. Touba Ouakam. ak fan. instant maa ngi Mérina mais Touba Ouakam laa dëkk. yaa ngi Mérina waaye Touba Ouakam nga dëkk. waaw. yaa ngi si jàmm bu baax. maa ngi si jàmm bu baax waaw. noo gisee émission bi. émission bi neex na trop. waaw depuis sànq ba léegi maa ngi koy seetaan neex na trop. man nan laa tudd. yoo xam nga noo tudd nag de noo tudd. maa ngi si jàmm bu baax. yow xam nga nu ma tudd kon. déedéet. yow est-ce que kon dinaa la may dara man du ma la may comme xamoo sama tur man gedd naa de. waaw wax ma noo tudd. déedéet man moom gedd naa moom yow nga may oote xamoo nu ma tudd. bul gedd waay. bàyyi ma gedd bàyyi ma woon ginnaaw nii laay def nii damay woon ginnaaw nii. déedéet. nga may oote xamoo nu ma tudd tamit. waaw wax ma noo tudd. waaw man may naa laa tudd. may naa laa tudd xanaa jàkkaarloo ak sa télé. may naa. waaw. maa ngi jàkkaarloo télé bi kay. sama tur gi noonu sama tur noonu ngay gis. non bul wane ginnaaw waay. allo. sama tur gi noonu ngay gis si biir. allo. allo waaw maa ngi leen di dégg. waaw yow nga ne loo bëggoon. man damaa bëggoon ci maye. ci maye. waaw. yow tabaski bi ngay préparé. waaw tabaski bi laay préparé incha allah. yow ñaata at nga am. man 27 ans laa am. 27 ans. waaw yow kon ay ongles ak yooyu da siy baax. ay ongles ak yooyu da siy baax nga rafetal loxo yi. ay ongles lan. ay ongles ay make up ay cils yooyu da si baax pour nga rafetal loxo yi yooyu. kay. waaye man bëggoon naa ci or bi de. bëggoon nga si or bi. waaw yow xam nga yow yaa ngi door a woote yow xamoo sa sama tur. waaw léegi émission bi de toute façon semaine bi yëpp mi ngi fi te semaine bi yëpp damay maye. waaw lu tànk ngay woote mën nga gañe aussi si li nga xamante ne moom mooy or yi nga bëgg. waaw mi ngi noonu mais tey dinaa la may bon ongle dégg nga. waaw comme ça da ngay dem marché Ouakam. si Xaadim tatouage. waaw nee ko. waa télé bi ñoo la may bon ongle. ok baax na kontaan nga. kontaan naa trop. waaw man moom damaa bëgg nga kontaan comme ça man tam ma kontaan. waaw comme kontaan nga rek sant yàlla. xanaa amul xaalis. xaalis. yow ñaata nga bëgg. loo leen ma may rek. léegi ñu ngi leen di dégg xam nga yéen a ngi wax li ngeen bëgg ñu ngi leen di dégg. incha allah yow semaine bi daal dina dem lu nekk mën naa am incha allah yow wooteel di tànn si chance rek. ayca mu ngi noonu may naa la bon ongle dégg nga. incha allah. merci beaucoup. maa ngi dem ci xaalis. d'accord boo demee nekk man maa la fa yebal. may naa laa koy wax. may naa ok. merci beaucoup. ok merci. ok. ayca mu ngi noonu nee naa émission bi moom man daal man si ti man xaw ma sax lan laa war a wax instant bi xam nga instant ma mënatuma sax dugg régie pour jël li nga xamante ne moom mooy samay clip bi ma fay ñaan ndax appel na ngeen fexe ne ba serveur bu ñëwee na ngeen duggee nii allo ok kooku dem naa ñu daal di xoolaat keneen rek le temps que keneen di dugg ñu daal di jàll régie mu daal di may ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Bongo comme ni ma ko waxee sànq rek may naa ko képp koo xamante ne yaa ngi suivre allo. oui. ça va. ça va bien. yaa ngi si jàmm. maa ngi sant yàlla. naka mu. ça va sant bu baax a baax. si booy la laa bëggoon. tur bi ak fooy wootee. Aïtou Ndiaye Wakaam.
Xeetu Njaay Wakaam si fan. Touba Wakaam. waaw te Touba Wakaam tey luy xewle moom. dañ leen bëgg rek moo tax nag ñuy woote. waaw tey moom Touba Wakaam gañe na moom. gañe na yàgg na. yéen yàgg gañe ngeen bu yàgg waa Medina yi fi duggoon fan yëpp waa Medina ngi dugg ay waa Pikine waa fépp tey moom ay waa Cité Avion ñooy buuxante waa Touba Wakaam. waaw. déedéet kay. dañu wane suñu bopp. kay. noonu la doomu Wakaam la ngeen dëkku Wakaam. waaw. mi ngi noonu dafa leer. dañ lay dooleel nag. waaw loolu la nag yàlla baax na. yàlla baax na moom. incha allah. waaw. Aïcha nga ne da nga bëggoon si bon yi. si don yi laa bëggoon kay. yaa ngi préparé tabaski boobu bu baax. waaw maa ngi koy préparé nii xam nga jànq yi rek. nga daal di defi fu jànq rek. waaw defi fi classe yaa bëgg a xam. waaw xanaa su ma la defalee make up nii. man sama greffage bi laa bëggoon defar. sama greffage. sa greffage nga bëggoon defar. dama ko bëggoon. waaye est-ce que doo jël li ma lay may ba pare tamit. est-ce que doo jël li ma lay may ba pare tamit. waaw joxal Aïcha ma déglu. yow daal loolu intéressé la greffage bi la intéressé. Sira yaakaar bëgg def yëfi jongoma yaa gën a xam. waaw loolu yëpp si jongoma la bokk ongul si jongoma la bokk. make-up si jongoma la bokk sil si jongoma la bokk. make-up bi boobu mën naa ko moo tax. mën nga ko. boobu yàqul dara mën naa make-up ba mu baax. yow kon tee ma laa indiwaale ay nga defalee ma make-up nga ma yaale ma bon yow tamit. Aïcha bisimilah naa si kontaan lool. waaw. loolu kon dina ne bu dee yow da ngay def ay make-up ba ay sil yëpp. waaw. ongle make-up bi. ongle. waaw non ongle non. make-up rek kese ngay def. waaw si make-up yu baax yi. te yow bëggoo ongle tamit. man maa ngi si kii bi rek simpot bi. simpot bi. est-ce que simpot bi kon est-ce que simpot bi dañ ma mayoon ñaar. waaw te ñaari simpot yi jeex na. ay waay billaay am nañu fi woote léegi ma jox leen ko. instant bi léttu moom am na. waaw léttu bi. yow kat simpot da nga doon wax li. kon kay simpot amul kay bàyyi ma jëlaat si léttu bi kon. nga jël léttu bi. waaw. baax ñàkk pexe. kay pexe la. waaw ba tey rek. léegi du tax du dara change si jongama bi rek. waaw léppay baax si jongama ji. waaw. Aïcha mi ngi noonu léegi jël naa si numéro téléphone. man sama kii laa lay woowee sama numéro yaay. sa numéro yaay la après dinaa woo sa yaay kon. waaw d'accord comme ça ma orienté la incha allah. waaw d'accord am problème. merci beaucoup. merci Maya. ok. ciao. ciao. Aïcha mi ngi noonu régi ñu daal di daw nag daal di dem jëli ji clip bi sinon bu ñu leen toppee tey moom xam naa ne clip du fi tegu. ay ñu dem jëli clip bi léegi daal di ñëwaat ki nga xamante ne. waa koñ bi kaay leen xool. kooku mooy Ousmane Bongo macha allah moom itam dañ koy ñaanal yàlla carrière bu gudd yaa defal ko jaamu may ko baat bu wér si barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dañ koy daal di bégalee képp koo xamante ne rek toogoon nga dañu seetaan macha allah nee naa leen comme ni ñu ko waxee rek Wakaam dafa neex allo salaamaaleykum. allo. oui bébé. ça va. ça va yaa ngi si jàmm. waaw. noo tudd. Maman Ndoye. Maman Ndoye. waaw. Maman Ndoye foo ñuy woowee. Touba Wakaam. Touba Wakaam. waaw. yaa ngi si jàmm. ça va bien. ça va. naka seen waa kër. ñu ngi si. ñu ngi si jàmm bu baax. waaw. alhamdulilah. yaa ngi seetaan émission bi. yaa ngi seetaan émission bi. waaw. neex na trop. kontaan nga. waaw. yaa ngi bëgg. waaw. mbaa fecca nga li ma fi teg léegi. fecca nga. waaw. fecc woo de maman yow tamit mbaa li ngay def yow tamit. fecca nga. waaw. Ousmane Bongo ma tegoon yaa ko fecc ba mu jeex. waaw. ça va bien yaa ngi waaj tabaski. ma ne yaa ngi waajal tabaski bi. waaw. sa yaay xottil na la ba pare. waaw. xottil na. yow daal maanaam bu ma la déggee mooy sa ñëw pare na. waaw. man de sama ñëw pareegul loo xam si man. dinaa la kiiwal. ay yow dig ma la dig ma jiital ñaaw. waaw. sama yaram bu ñu daw sax ndek yow tamit. sama baay nga wutal ma yëree tamit. dama bëggoon boo tatouage. dangaa bëggoon tatouage. waaw. yow mii xale bu ndaw. ay yow lii di dangaa bëggoon tatouage. waaw. yow yaa bëgg tatouage bi. la
lay tatoué say loxo wala lan. sama loxo. sa loxo yi. waaw. waaw léegi. yow moom dama lay may par la force tatouage. waaw. waaw de dama lay may tatouage nga wax sa yaay wala sa mag bu jigéen kenn mu yóbbu la marché Wakaam. waaw. ah si xaadim. xam nga sa mag war na xam xaadim. waaw. nee ko mu yóbbu la si xaadim si kaw marché bu demee nee ko may naa moo ne ma yebal pour nga defaral ma sama loxo. waaw. dégg nga. waaw. ba kontaan nga. waaw kontaan naa kay. léegi doo ma ñaanal sax pour déwén ma jox la sax xar wala ma jox la bassin riche wala ma jox la jesneer. ah. doo ma ñaanal ndax déwén ma am jesneer man la kaa jox. waaw dinaa la jaar. léegi ma ñaanal bu ma fàtte de. waaw. waaw. waaw kontaan naa dégg nga maman. waaw. merci beaucoup. Aïcha mu ngi noonu yéen a ngi seen biir émission Mayna Show tey moom daan roox tey Mayna Show école la nekk teg taabalam daal teg kay max bigam di bind day dewaat ba tax na comme ni ñu ko waxee rek lépp li nga xamante ne nekk na fi rek dañ koy daal di joxe ndax yéen a ko moom bien vrai que lu ne am na waaye daal jàpp leen ne incha allahu rabbi d'ici tabaski bi di ñëw bañ ne suba la tabaski lañuy ak ginnaaw suba la tabaski la ñuy arrêté maye wala suba la tabaski sax lu ne mën naa ne xaalis bi ñu doon laaj sax mën na ne am na ñu leen di déglu ñoo xamante ne bëgg nañoo maye ku bëgg maye rek daal dama koy yónnee fii ba bañ ne suba la am naa fi yoo xamante ne aussi day dem si wàllum togg képp koo xamante ne rek yaa ngi woote bañ ne suba la tabaski incha allah lépp lu si sa wërsëg rek danga koy daal di lekk ma daal di jekki nekk si ligne bi allo allo. allo. oui. kooka la. yow la kan. allo allo. waaw kooku daa mel ni dem na comme ni ma ko doon waxee léegi rek nee naa lépp loo xamante ne rek ñu ngi ko fiy jaayante rek yéen a ko waral ndax dara mënul fay téléspectateur ñi nga xamante ne dañuy toog perte seen temps yëpp toog jàkkaarloo ak yow ak ñi nga xamante ne ñu ngi yor seen téléphone dañu si seetaan ak ñi nga xamante ne aussi dañoo waroon liggéey romb Mayna Show rek daal di toog di xaar ñëpp amuñu seen fay dañ leen di daal di remercier bu baax a baax di wax aussi ne tabaski bi comme ni ñu koy waxee tous les jours allo. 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 ça va bien. yaa ngi si jàmm. waaw. noo tudd. Binta Rasoul. Binta Rasoul. Binta Rasoul Touba Wakaam. foo dëkk. Wakaam. Wakaam si fan. Komiko Wakaam. Komiko Touba Wakaam. Komiko Wakaam Touba Wakaam. waaw. yow Binta Rasoul kon xamoo fi nga dëkk. waaw. waaw Komiko à part Touba Wakaam à part. waaw. waaw léegi fa nga dëkk si ñaari. allo. oui Binta Rasoul. allo. allo Binta Rasoul. allo oui. Binta foo dëkk nga ne Komiko wala Touba Wakaam. Komiko. Komiko si Komiko Touba Wakaam si fan. ban côté. côté Case des Tout-Petits. côté Case des Tout-Petits fa nga dëkkee. waaw. waaw yow Binta Rasoul mbaa xam nga ne dama lay teral. loolu laa bëgg. loolu nga bëgg. waaw. man loolu laay defal xale yi samay xarit lañ. allo. man tamit sa xarit laa. waaw est-ce que bëgg nga ma man bëgg naa la de. man tamit bëgg naa la. est-ce que naxoo ma Binta est-ce que naxoo ma. déedéet. dëgg la. dëgg la kon. tatouage yi nu may demee. tatouage nga bëgg. waaw. yaa yow Binta tatouage nga mel ni tatouage nga ba pare. déedéet. mel ni tatouage nga ba pare. déedéet. ma ne mel ni yow defal nga tatouage pare may naa tatouage léegi xam nga nooy def. fan laa koy def. léegi yow da ngay wax kenn ku la yóbbu marché. si xaadim. waaw nga ne ko mu yóbbu la si xaadim. asama mag. waa sa mag da nga koy wax ne que mu ànd ak yow yóbbu la si xaadim. waaw. comme ça mu defal la xoolal fu dën ba mu rafet sa loxo yi. waaw. kontaan nga. waaw. kontaan nga est-ce que. waaw. bu baax sax. waaw macha allah man tam kontaan naa bu baax Binta Rasoul.
ayca merci beaucoup waxal sa mag mu yóbbu la dégg nga boo demee nga wax tonton Xaadim nekk tata may naa moo ne naa fi ñëw dégg nga. ok Binta Rasoul merci beaucoup jaajëf waay. jaajëf waay ñoo far ndeysaan macha allah mi ngi noonu man li ma jooyoo dafa gaaw man xam nga rek may oowee Salam Gueye rek ma naa oowee léegi waaye léegi xam naa bàyyi naa yooyu mais xale dañuy sedd sama xol daal yéen a ma gën a xam nee naa comme ni nga ko waxee rek képp koo xamante ne bëgg nga daal di dugg si émission bi rek nga daal di dugg man moom xam naa ne tey moom clip jaratul moom sama kay ñaan ndax amul benn clip ma benn clip damay remercier aussi ñi nga xamante ne ñoom ñoo ma jàppale bu baax a baax si li nga xamante ne moom mooy émission bi ki nga xamante ne moom mooy Maodo Ndiaye Binta Rasoul nag man bëggoon naa la may leneen lu du tatouage mais comme tatouage nga taamu gannaaw may naa tatouage dégg nga ay ka ñu daal di xaaraat ñeneen rek ki nga xamante ne moom mooy Maodo Ndiaye man dama koy woo damaa bëgg woo Maodo Ndiaye en direct mu daal di dugg si li nga xamante ne moom mooy émission bi ndax teraanga moom dafa daal di rëy macha allah mu daal di yëkki ay dàllam jox ma ko bëgg rek jàpp si li nga xamante ne moom mooy combat bi jàpp si liggéey bi bu baax a baax moom Maodo may na fi dàllu xale di góor ak dàllu xale bu jigéen maye fi aussi li nga xamante ne moom mooy benn dàllu mag man damay xool si sama yaay yi nga xamante ne suba si dañuy daal defar ba mu baax daal di dugg fi nga xamante ne moom mooy si marché si taajee ko seen añ ba tax na allo Maodo. waaw. naka mu. maa ngi lay ziar yaa ngi ci jàmm. mbaa yaa ngi cool. sant alhamdulilah. yaa ngi en direct si biir Jama TV. Jama TV mooy suñu télé de. waa gis nga ñu ngi lay ziar bu baax a baax. waaw yàlla nangu ziar kontaan nañ ci moom bu baax a baax. dëgg la ñu ngi lay remercier bu baax si li nga def yow tamit. non ñoo far yow suñu jigéen nga te télé bi suñu télé la. dëgg la. yow yaa ñu yóbbu télé ba yow lañu xam yow yaa tax ñu. dëgg la ñu sponsor ci dàll yi. dëgg la. su dul woon ñoo kenn duñu xam nag kenn duñu siwal ci Wakaam. dëgg la moom ñu ngi lay fay yow tamit. loolu am na. yàlla na yàlla fay. amiin yaa rabbi télé bi tamit yàlla na avance bu baax a baax. amiin yaa rabbi téléspectateurs yi kontaan nañ bu baax. jaajëf nekkal ci jàmm si liñ leen defal merci beaucoup. merci ñoo far. jaajëf. ayca kooku mooy Maodo Ndiaye moom moo may ñetti peeru dàll yoo xamante ne am naa ay ñaari dàllu xale góor ak jigéen ak nu mu mënti toll daf may jox dàll yi ak benn dàllu mag moom itam ma remercier ko bu baax a baax ki nga xamante ne aussi moom mooy Nafika moom itam moo fi maye li nga xamante ne moom mooy bijoux yi mu borom Jamal accessoire moo ko fi maye moom tamit maa ngi koy woo léegi yéen en direct yéen tamit ñu daal di def li nga xamante ne rek mooy suñu wareef damay daal di wax téléspectateurs yi ñu may ma tuuti rek ndax ñi leen teral il faut ñu dugal leen en direct comme ça gars yi xam ne ñoom ñoo leen ko may allo salaamaaleykum. Nafi noo def. mbaa yaa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm ba alhamdulilah. yaa ngi en direct sama biir émission. macha allah booba léegi maa ngi la doon suivre. dëgg la. client yi bañ ñëwee nii si laa xaw a kii sax. ma ko doon wax ak ñoom. dëgg la. dëgg la yaa ngi ci jàmm. sant yàlla bu baax. alhamdulilah macha allah sa émission bi moom macha allah. waaw sa xol sedd na rek. waaw sama xol sedd na kontaan naa trop. kon jeex na man dama bëgg ku ma si xel ku nekk rek sa xol daal di sedd. wallahi macha allah waaw macha allah kontaan naa trop. dëgg la merci kontaan nañ bu baax. kontaan naa waaw ok waaw baax na. merci beaucoup. waaw incha allah après rek xam naa dinaa ko gën a seetaan rediffuser. incha allah bu neexee yàlla. incha allah ok waaw baax na si kanam. jaajëf. ok waaw jërëjëf. Aïcha mu ngi noonu macha allah nee naa ñii démb xam nga nit ki tam xamoo ko sax mu ñëw première fois ne la damaa bëgg nangam rek tegoo si baat nga daal di koy yëkki daal di koy jox ku nekk nag di seede si marché bi naan kii xam naa ko xam nga des fois di ngay gis alal di ko joxe sax te doo wóolu ki nga koy jox mais boo xamee ñoo xamante ne xam nañ la rek macha allah Maodo Ndiaye tam nekk koo xamante ne ku ñàkk ki ñaan la ndax bi ma duggee si marché ba bu mu xawee kii di xaw a tiit tuuti rek moom laa jële ji indi ko mu daal di wax lu rafet moo tax àdduna boo fi nekkee di rafetal ak jaam yi ndaxte su ko defee li tonton Moussa doon wax toujours te ñii di ko wax aussi nee na nit ki amal nit ñi mais bul ut xaalis mais boo amee nit ñi da ngay mel ni am nga lépp parce que nit ñi ñooy lépp si yow ay ka damay daajee ki nekk si ligne bi allo allo oui allo. oui. waaw si kàmm na. waaw ça va noo def. maa ngi fi. yaa ngi si jàmm. maa ngi lay bëggee. maa ngi lay bëggee bu baax a baax. maa ngi dëkkee côté terrain. ah. maa ngi dëkkee côté terrain. terrain ban terrain la. allo Naari. ah terrain Naari ya. côté terrain. dëgg la waaw mbaa démb affaire yi sonalu leen rek.
déedéet. ah kon sant yàlla ça va. ah ça va. yaa ngi si jàmm. alhamdulilah. tur bi nan la. Awa. Awa nan. ah. Awa nan nga sant. Mama Awa. Mama Awa nan nga sant. ah Diallo. Mama Awa Diallo. yaa ngi ñuy woowee Tere Naar ya. waaw. ça va yaa ngi si jàmm bu baax. ça va. naka tabaski bi yaa ngi koy waajal. damaa bëggoon ci bon yi. yaa ngi waajal tabaski bi. waaw yaa ngi koy waajal bu baax. yow ñaata at nga am mama. te tamit yaa ngi koy waajal. man kay waajaluma ko maa ngi yéen a ngi préparé ma taxaw di leen defal émission di leen may te man amaguma. naa ko waajal kon. di nga ma waajal. naa ko waajal bu baax. kon yow daal man mën naa jàpp si yow ne dinaa am xar. sa papa amul ay xar yu muy yar foofu mu may ma si benn. sa papa amul xar yu muy yar foofu comme ça mu may ma benn. kañ naa la may naa la indil. wax ma foo dëkk rek ba indil la. nga indi ko. allo oui maa ngi lay dégg bu baax. ay copine lañ. ay copine lañ maax yow. waaw bu baax. loolu moom dafa leer. Thérèse kii lépp laa bëggoon Thérèse. lan nga bëggoon. su ma sañoon. allo. su ma sañoon. waaw. allo. oui maa ngi lay dégg bu baax. bu baax. ma ne. waaw. su ma sañoon salon ta mairie laa bëgg a lettu. salon. ta mairie côté comico. ta mairie. waaw man nag nekkul salon yëpp ñoom laa jëlal bon nekkul salon yëpp laa dem pour ñu jox ma bon. allo waaw salon ta mairie. salon ta mairie. salon ta mairie. ta mairie mairie. mairie. côté comico. côté comico foofu. waaw kon bàyyi ma dem ci xaadim. bàyyi ma dem ci xaadim. nga dem si xaadim. waaw xaadim. waaw loo bëgg def si xaadim. allo. loo bëgg def si xaadim ongle wala cils wala tatouage wala lan nga bëgg def si xaadim. allo. make up. make up nga bëgg. make up waaw d'accord léegi may naa la benn bon make up dégg nga. make up ak cils. allo. waaw may naa la benn bon make up. make up ak cils. boo demee si xaadim. make up ak cils. xam nga duñu mën a maye ñaar à la fois. waaw amul benn problème. waaw loolu rek moo tax mais bu fekkoon loolu mën naa la jox ongle jox la cils jox la make up mais su ma la joxee yëpp am na ñoo xamante ne bu ñu wootee duñu am dara kon. allo. waaw ok. waaw. ayca mu ngi noonu waaw nii la léegi ku nekk daal boo wootee waxal sa bëgg-bëgg ku wax sa bëgg-bëgg rek bu ñu ko mënee rek incha allah dañ koy daal di def comme nee nañ man damaa gaaw a maye loolu yàgg nañ ma ko toogee damaa gaaw a maye damaa gaaw si maye ba tax na rek man loolu mënuma kaa bañ a def mënuma kaa bañ a def ayca mi ngi noonu comme ni ma ko doon waxee léegi rek gis nga dafa am lu xew démb fi nga xamante ne moom mooy terrain naar ya mu amoon benn tournoi bu fa amoon man damay wax toujours que ne Wakaam ñoom ñëpp benn lañ xale yi ñoom ñëpp benn lañ mais des fois seytaan dafay xaw a rax seen biir ba dañuy def après loo xamante ne nii sax dañ koy daal di réccu ba tax na ñun lépp loo xamante ne dugg nañ ko dañ ko def si fair play def ko si jàmm def génn naa si jàmm salaam parce que ki ko organisé si boppam moom nit jàmm la ndax xam nga ne séentu si woon lii bëggu si woon lii aussi li nga xamante ne moom moo fa xew dañuy ñaan yàlla rek yàlla bu mu fa xewati ndax àdduna daal moo demee noonu pare sama genre gi dañuy ñëw indi histoire pare après rocceku naa ko dem yéen ngeen nekk fa di xeex di rayante di gaañante seen biir tey boo dajee sa morom nooy koy xoolee ak nooy siggee di ko xool parce que des fois da ngay gaañ nit koo xamante ne yéen a bokk benn koñ wala yéen a bokk benn kër nga def ko loo xamante ne nii boo dajee moom doo siggi sax loolu rek déjà xam nga loolu rek déjà nu mu tudd gàcce la dañuy ñaan yàlla rek yàlla de gën ñu defal jàmm ay ca man daal di jëlaat ñaari téléspectateurs yoo xamante ne ñoom ñooy mujj dugg ma jël leen rek daal di joxe sama clip daal di def tàggata ko ay ca allo May Gueye allo allo salaamaaleykum May Gueye waaleykum salaam kooku alaaji bari cuun la de wala
waaw moom la de. xamee naa voix bi moom. waaw gis nga di la encouragé ci émission bi. merci beaucoup Badou kontaan naa. xam na ñu ngi sa ginnaaw. dëgg la kontaan naa bu baax. da nga def da nga nekk suñu fierté quoi moo tax il faut ñu dugg encouragé la. dëgg la waaw macha allah. waaw di la wax nag sa doom nee na daal la bëgg. mu ne daal la bëgg. waaw sama doom moom dina am daal la moom. waaw Adja de nee na daal la bëgg ma ne ko xaar ma wooteel la. nga wooteel ka waaw loolu du benn problème. bu dee am na bu amul tam lu mu am baax na. lu mu am baax na. Adja man maa koy joxal sama bopp. waaw sama baax na su ma ñëwee léegi rek ñu daal di jubboo incha allah. na ma wax lu mu bëgg rek. moom de nee na ma daal la bëgg. nee waa Bakar bàyyi naa si xel kon Adja kon yow daal la nga bëgg jeex na léegi loolu daanu na. waaw bu amul bon daal tam mu disponible man nga yóbbu ko sono mu léttu rek. incha allah am benn problème. yow ñoo far ba merci vraiment xam naa ñaw yi waaw surtout yéen tailleur yi Badou mbaa jël nga li nga antan tamit. non man baara naa presque depuis 3 semaines xaw ma. 3 semaines. waaw baara naa bu yàgg. tey wóor na la ne ñaw yëpp dina pare. waaw incha allah moom ren moom dama bëgg a lakk yàpp comme ñëpp. waaw ñoom dinañ solo yow fooy lakkee yàpp yow bul tax ma wax la fii dara de. yow ñu bëggoon def chef de quartier gis mais yow amoon waxaale amoon dara lu ñu lay defee chef de quartier yow dooy lakkee yàpp. ci diggante bi yàlla mën na def lépp de. yow bàyyi ñu lakk di la may rek di la ko jël la rek yow moom comme yaa defal nga ko daaw de ren boo ko defaatee du saf. waaw gis nga defoon daaw fekkee ñu baaxanta waaw kon tey ku lakk rek na la may ba déwén incha allah xam naa dina fekk soxna si nekk à côté. yéen ngay moom yónnee leen ma palaas yi rek amul problème xam naa balaa déwén moom. incha allah asamaan si mën na changé. kon jeex na. waaw xam nga. loolu maa ngi lay bàyyi liggéey bi xaw na bari. ok waaw Badou merci kontaan naa vraiment. ayca mi ngi noonu kooku mooy Badou Thioune borom yëre yi si ñun macha allah moom bu mu jàppee moom tam ba léegi bàyyiwul mu ngi fële sa gisoo di def ay ñëw yu baax am na robe yoo xamante ne daf ma ko defaral saa ma ko sooy dañ ma koy laaj ma koy ñaanal moom tam loxo bi wér bu baax a baax di ziyaar waa kër ga yëpp ñoom tante Ndeela papa Amar ñu nuyu ko bu baax a baax ñoom Awa Seexu Yàlla Jibi Njaay Jibi Joonna ñoom ñëpp bàyyi ñu kenn ñu ngi ziyaar bu baax a baax macha allah ziyaar ñoom F Gueye ñoom Fatou Chere ñoom Ndey Dëgën ñoom ñëpp koñ ba bàyyi ma kenn dugg naa si kër yëpp ku nekk ma daal di la ko may rek yéen daal di koy bëggee xam nga des fois xel dafay daal di fatu ba tax na boo toogee plateau yéen daf lay xaw a rëcc mais maa ngi siy jégalu bu baax a baax ay ma daal di jël dernier téléspectateur. allo allo. allo. ayca kooku dem na mu ngi noonu boobu moo nekkoon sama dernier téléspectateur ma wax ne kontaan naa bu baax a baax mais li ma wax ba léegi na ngeen si bàyyi xel ndaxte wakaam bu wootee dafa war a neex waru am ay xeex wala ay xuloo ñu gën a bàyyiwaat loolu xel bu baax a baax gën a jàppoo gën a doon benn gën a góorgóorlu ndax seytaane fu mu xajul rek lay dugg nee naa wakaam Ngor Yoof tànk la ñoom ñëpp benn lañ kenn mënu leen a xar boo gisee bu lébu gi di xeex dara wala ñuy wax dara ñoom ñëpp ay jogandoo kon nag moo lay wan na ñun ñëpp ay mbokk lañ sotti si la ak def si rek dañuy ñaan yàlla yaa gën a def jàmm di wax mbokk téléspectateur yi que ne kontaan naa bu baax a baax ñëpp ñi nga xamante ne dugg nañ aussi kontaan naa si ñoom ñi nga xamante ne dugguñu aussi ma nuyu leen bu baax a baax di wax ne kontaan naa bu baax a baax si jàkkaarloo ak yéen seen émission Mayna Show di leen jox dañ dege suba incha allah di leen ma amaat incha allah 17h ba 19h incha allah ñu daal di koy waxtaane rek daal di préparé li nga xamante ne moom mooy li fi xew muy tabaski bi di jaajëfal ñëpp jaajëfal ñi nekkoon ci caméra bi ak ka nekk si régie ba ma jaajëfal ko bu baax a baax jaajëfal sama yaay bu baax a baax ak samay rakk nee naa ñoom bu du woon ñoom du ma toog fii di wax bu du woon ñoom du ma liggéey te ma dox sama benn soxla ndax ku yor ay doom xam nga ne lu nekk boo xëyee am na la sa war ñun dañuy xëy rek ma taal leen fay bàyyi rek ñooy sang ñooy def lépp ma leen di ñaanal yàlla nañu toog ba fekkee lépp njaboot gi si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam remercier ñi nga xamante ne aussi ñoo ma jàppale woon ki nga xamante ne moom mooy Maodo Ndiaye moom borom daalay marché Wakaam waa kër Mame Baye moom tam numéro téléphone am mu ngi nekk 77 316 16 04 incha allah boo demee sa marché ba bépp dàll boo bëgg di nga ko am ki nga xamante ne aussi moom mooy Nafika borom Jamal accessoire moom tam maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax moom tam numéro téléphone am képp koo xamante ne bëgg nga si bijoux yi ak jaaru yi rek ak ensemble yi lépp loo bëgg rek da ngay daal di doxantu ba foofu rek numéro téléphone am mu ngi nekk 77
353 33 26 kooku mooy Nafika borom Jamal accessoire ak nga xamante ne aussi moom mooy Xaarim tatouage moom mi ngi nekk marché Wakaam macha allah moom tamit mu jàppee ba léegi bàyyil max moom démb la ba tey te max moom incha allah noonu lay demee ba feneen ak feneen ñu ngi koy remercier bu baax a baax numéro téléphone am mi ngi nekk 77 484 54 92 77 484 54 92 loolu mooy numéro Xaadim ki nga xamante ne moom mooy Binta coiffeuse moom tam nuyu naa ko bu baax a baax mi ngi nekk fii nga xamante ne moom mooy Comico Betty aussi nuyu naa ko bu baax a baax mi ngi nekk fële en face mairie Bokam Vicky salon hair mu ngi nekk fii si marché Saleng ak Khady tatouage kooku mu ngi ba Medina macha allah di ma seetaan ma neex ko loolu mu daal di yëkkati ay bon moom tamit ne ma day ñëw Wakaam fii lay liggéey incha allah may na ma si bon yi moom tam may na ma lu mat si 8 bon képp koo xamante ne bëgg nga si rek nee naa incha allah rabbi fii ba tabaski bi bañ na suba la mën ak yéen nee naa la incha allah du jeex bu ñuy gën a dem rek cadeau yi di gën a bëri lu ñuy gën a dem yàlla mën na def sax ay pomme de terre ak saf la di am pourquoi pas ay ca mi ngi noonu may naa show la woon mu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di leen jox di dege suba incha allah